te Cheikh Seydil Hadji Malick nee nañ kurusam daawul dugg ci yaramu ndaw lu toog ci mbalaandu wasifa daanaan tar ñu ne ni mooy demal liggéey ndaw léegi nag da ngay gis sax ndaw ñu jël weer bi ndaw nekk mu xaddam moo tax nañu moytu nañ def très attention dose bi du ma sa changé fan yee mag yow a ànd ci xadara sëñ Fata Sarr ñu ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel te di ko ñaanal yàlla jàmbaar dëgg la ñu dem ci xadara wi fekk mu jox ma carte woo xam ne damay mën a accéder ci esplanade bi biñ ñëwee waa ji ne fees na kenn mëntul dugg ma ne kii nan dem mu ne ma non mara dañuy dugg parce que logiquement carte yi dañ ko war a compter waa ji ne affaire bi amul kii amul kaa amul muqaddam amul dara ñëpp laa xanaa ñun yoruñu weer comme ñëpp rek luy muqaddam kii bu duggee fii bu muqaddam duggee fii ma dagg sama kurus policier bi ne dugg leen jógee fële ne dugg leen léegi lii moo am ci penc bi te Abul Abbas Ahmad Tijani nee na muqaddam yi ñooy sama représentant. ana waa ji wax loolu la. ah toppatoo tudd ko sax. dagg na ko est-ce que dama ne jaaji est-ce que yor na werd. xam nga Père Ali lu sonal réew mi alxasadu kañaan parce que tariqa bi su ma ñëwoon ci oustaz loolu ne ko may ma ijaaza si fekk aw ma ijaaza tariqa bi nee na bu leen ko joxati ijaaza abadan parce que kenn waru ko laaj ndax dafa am ñoo xam ni Abul Abbas Ahmad Tijani mën na feeñu oustaz loo mi nekk joxal ma Bachirou Kane ijaaza itlaq dem ci Pape Bachirou Kane ne ko demal ci oustaz Ousmane Lo ca Parcelles nga ne ko na la jox ijaaza te fekk sax xamantewul ku nekk war a wër sa morom waaw kii Cheikh feeñu ne joxal diw nga ne diw moom du dara waaw bu dul soxor lan la te muqaddam yooyu ñoo fi teewal Cheikh la preuve tariqa bi dafa ne la képp ku ne la Abul Abbas moo ma jox werd te bokkuñu jamono waxul dëgg bul jël ci moom werd ba ci ijaaza yi ñu joxe ci faas nañ ci tey am na ijaaza yoo xam ne ijaaza tabarrukan la kenn ci joxe werd kooku jumlatul i'tiraaj kon weeru koor mi ngi noonu am na nag ci biir weeru koor shahru ramadan unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinat min alhuda yàlla ne na alquran ci maa ngi ko wàcce ci weeru koor kon jar na séminaire war nañ ci réfléchir weeru koor boobu mu wàcce ci alquran ci biir weeru koor mu am guddi laylatul qadr xayrun nag min alfi shahr moo gën junni weer ci laa njëkk xam luy 1 milliard waaw xayrun ba tax min alfi shahri moo gën junni weer ça fait 80 mooy kuy dundee 1 milliard mooy kuy dundee 1 million par mois pendant 83 ans 4 mois pour 1 milliard bi jeex nga yor ci 9 mbaa 10 te naan temps yi dëkk bi doxul dëkk bi doxul oh temps yi affaire dafa dëgër comme les gens sont malhonnêtes 1 milliard mooy kuy dundee 1 million par mois pendant 83 ans laa wax de 4 mois 1 milliard bi soo ko ne pour nga gis na ko ci yore 2 mbaa 10 mbaa 20 ku mel ni man nag di ci ñaan 70 000 milliards waaw mës naa ko wax ci rajo nag gars yi yaakaar ne damay tooñ Alassane Ndiaye mii mës nañ ci waxtaan mënu waa Mara yow fooy def loolu yëpp ma ne ko pourtant de xam nga damaa toog di calculer samay projet ba mu yegg 72 000 milliards mu ne ma xanaa àdduna ngaa jënd ma ko non projet kenn du ko wax
mais kenn ma gàllankoor xam nga te bàyyi ba ma jàpp xam nga lu indi problème bi ñaanu yonent yàlla Suleymaan moom tam ku ko ñaan loo anseri mu ne na ko yàlla jox nguur gu mu joxul kenn jox ko nubuwwa bu mu joxul kenn te jox ko alal du mu jox kenn moom li ñu waroon am la jël moo bloqué sama projet moo taxit bu àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñëpp dinañ jàll ba installé ñuy lijjanti alalu yonent yàlla Suleymaan sama copain boobu ku baax la ku taaru la nag ku mënoon na sañse ndax yonent yàlla Suleymaan daraan jaamu yàlla bés mu nekk ci chantier bi di liggéey Père Ali ba waxtu jaamu yàlla bi passé ci yonent xam nga lu mu def ne ko yaa rabbi mu ne ko yaa abdi mu ne ko delloo jant bi ba ma jaamu la ba pare nga soog ko delloowaat wax ñu naan sax mulku Suleymaan gars yi sax ñu ngi ci defar ay jaaroo ki xaatimu yonent yàlla Suleymaan nangam ils n'ont pas compris dafa am benn taalibeem bu tudd Asif ibn Balqiya Asif ibn Balqiya daraan nangu xeeti xam-xam yi nit ñi daan jëfandikoo te baaxul bu ko joxee yonent yàlla Suleymaan fi mu toog la ko doon rof ci biir trône bi mu génnee àdduna mu am yu mu doon suul ko ngelaw li ëf ko mu am lu génn ci la karafi lu bokk rabbasi allahumma inni as'aluka bi xurmati diw karafilu wa maxfila farajila wa yawsala wa yafila wa almurada fiilu ila axiri soo bëggoon fal Ablaye waa kii Ablaye Thiam mi directeur société da nga koy bindal karafilu bu ànd ak sujooti mu sangoo ko bésu àjjuma taxaw fu kawe balaa at miy jeex ñu ne ko mais mag ñi ci seen sell ñu fexe ba génne ci biir alxuraan karaafilo fa wahabnaha Suleymaan ak wa tilka hujjatuna walaay xam-xama feeñ te nëbbu su ko defee nag pour ma dugg ci thème bi ndax ba tey maa ngi néew de man tam ngeen bàyyi xel ne ci koor gi am na un dernier vendredi ci koor gi am na julli woo xam ni boo ko jullee bépp julli boo julli woon te baaxul yàlla jéggal la ko remplacer la ko julli bu baax baalaale la bàkkaaru 50 ans ci ginnaaw ak 50 ans ci kanam waaye boo ci jugee bul biis de bëgg ngeen julli ji day laaj weexal avocat noonu ngeen def honoraire xanaa ma jox leen ko rek mu nekk suukaru koona julli gi ñeenti rakkaa ngay def ñeenti rakkaa ngay julli yaa ngi koy julli dernier ajjuma ci koor gi 4 rakka la da nga koy julli ni ngay jullee tisbaar li ngay jàng ci rakka yi ñaar yi ñoo niroo da ngay jàng fatiha benn yoon suratul qadri 15 fois mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadri te ngeen bàyyi ko xel saar woo Père Ali c'est grave am na noo koy jàngee balaa ngaa génn àddina gis Cheikh Tidiane Chérif yaxasatan te boo koy jàng juróom-ñaari yoon di ko ëf ci ndox di naan fekk nga yor tariqa bi doo mës a dox ci tariqa bi ma dolli wala doy na foo jullee timis jàng ko 21 fois balaa ngaa génn àddina di nga ziar ji Cheikh Tidiane Chérif te du génn ci sa poos te ma xam ci dara ndax ku dem demaat bay wàjj demaat li gën a gaaw nag mooy secret bi nekk ci biir allahumma ya man azhara jamil kooku taxuloo jóg non kooku uuru maam Cheikh Tidiane si moo wax ni allahumma ya man azhara jamil am na doole gu toll ni boo koy jàng fekk ngay mooy yàlla ñu fay caméra yi xam nga moo tax Fatimatu bint rasulillahi am na doom te gisul ngànt ndax doole allahumma ya man azhara jamil ndax dañ ko jox góor gi sang wi sayyidul wujudi mu boole ko pom lekk ko ci la Fatimatu bint rasul judd moo tax moo njëkk toog ci xutbaaniyatu comme jigéen parce que li tax jigéen di toog ci xutbaaniyatu mooy gis ngànt moom daawul gis ngànt moo tax rawantewul ak baayam looloo dabaat Serigne Mansour Sy ak doomam
Serigne Mansour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan yi mu rawee Fatimatu bint Rasul moom la Serigne Mansour si borom daara ji rawee doomam bu jigéen soxna Aside même date l'histoire ne fait que ça deux fois bu demee yaay conférence yow léegi mën nga conférence kon suutul qadri te moom moo tudd suutul xinaa noonu la oustaz mooy saar woo xam ni boo koy jàng doo ñàkk Sénégal nag boo ne doo ñàkk ñu yaakaar ne ay milliards lay wax de déedéet mooy da nga am dépense di nga dund bu fay doo xuloo kenn doo jàppante kenn fexe ba bul lépp loo mënta fay di nga dund ba dee kenn du la xamal dara ci boo jàng suutul qadri les suutul qadri boobu nag moom nga jàng ci premier rakk bi fatiha ak suutul qadri 15 fois deuxième rakk fatiha suutul kawsar 15 fois troisième fatiha suutul qadri 15 quatrième fatiha suutul kawsar 15 suutul kawsar mooy inna a'tayna kal kawsar bu tabaski di ñëw rek te nga bañ a sonn foo jullee farata fekk tabaski des une semaine foo jullee farata jàng ko 14 fois da nga am xar boo dul jënd ah laaj leen daayira baa nga nii toog moi je suis scientifique waaw man damay dugal laboratoire ba mu joxee résultat ma partagé bu joxee résultat favorable ba ne fan yi next kon nan ngeen jullee ñeenti rakk yi soo sëlmalee nga jàng istighfar téeméer yàlla bàll leen mais kenn du yàlla moo tax Maodo wax ne wa rahmatullahi kon wa rahmatullahi Maodo mooy wax de péral kulla xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidil baari en grand adama loolu rek war na tax ñun ñëpp nag suñu xel daal waaw fajir loolu war na tax xel yëpp daal mu ne gis nga Maodo sama góor gi mës nga koo gis mu alhamdulillah kon de ziyaare naa la wallaay ku taaru la sabihul wajh boobu muy wax ci noonu ya ak a niroo kooku wa rahmatullahi mu ne gis nga yërmande yàlla toll na noo xam ni mbindeefu yàlla yëpp xañ nañ ci te duñu tax yërmande njëm moo tax nañu rafet njort ci yàlla mais nañu góorgóorlu ndax nag la góor ga la sëñ Fàllu Mbàkke waxoon góor ga xam nga sëñ Fàllu dafa amoon oto bu climatisé tàngooru Jurbel woowu mu génn am benn taalibeem nekk ci kaw tali bi tànnal ko loxo te xamul ne góor gi la bi mu ne chauffeur bi taxawal ñu jël ko ñu góor gi jël ko moom daal ni woon a mais gestuwul kilimu oto bi jàpp ko ak tàngoor bi rek góor gi nelaw ba mel dikk rek yeewu nekk fi mu yeewu foofu la doon wàcc mu ne sang bi jërëjëf yow sa oto bi de bakkañ na yow akan gestu rek ne ko Mbàkke balaay sa foo leen fekk yóbbu ñu mu ne ko naa la fekk ci yoon wi de kon yërmande yàlla per ay dañ koy sàkku koor gi ci la bokk lii ñuy def nii ci sàkku bi la bokk waaye nag mu xamal ñun ni yërmande bi du pour ñi baax rek du pour ñi nekk ci yoon wi de ki fittirlu wala ki wolof naan kàccoor wa sax boo moytuwul mooy ëpp na ñoom oustaz loo ñii sellal ndax yàlla bëgg gi mu bëgg jaamam daw wut si ko kon nag mel sekk wallaay jërëjëf moom la ñuy wooyee mer bëgg fan yàlla na ko fi yàlla saxal te yàggal ko fi kon nag min fajirin wa mutiin zahidil baari mu ne quelque soit jikko boo mënti am ci fittirlu ci kàccoore ngeen baal ma ci waxin bi aw ma neen lu ma ko mën waxe mu ne bul tiit demal wuti ji yërmande yàlla parce que nag du pour ñoom oustaz loo kese de pour ki dem ba kaawam critique mu ne dawal laa ko ci yàlla yërmande ma ngi la fay xaar wa ma arsalnaaka illa rahmatan moo tax jawharatul kamal xam nga dans le per
jawhar c'est grave parce que ayni rahmati moo tax sëriñ xam nga génn foofu dana kooku moom balaa tarixa bi di ma kii parce que ayni rahmati en réalité mooy dëgg seydil wujudi xam nga ñi jël yonent bi def ko jëm dañoo juum déedéet du jëm ayni rahmati moo lay wan ne kon du jëm ndax yàlla dafa ne sama yërmande laa façonné tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abu Nawas ci yërmande googu Père Ali mu bind poème boo am solo mu ne yaa rabbi in azumat zunubi kasratan fa laqad alimtu bi annaka afwaka a'zam ad'uka rabbi kama amrata tadarruan fa iza radatta yadi faman za yarhamu in kaana laa yarjuuka illaa muxsinun fa man allazi yarju musii'ul mujrimu maa li ilayka wasilatun ila rajaa xam nga man lu ma ci neex nag man ci mbind mi wa jamilu zanni summa inni muslimu yaa rabbi yow suñu borom mi nga xam ne yaa ñuy contrôlé parce que rabbi ak maliki ak ilahi bokkul d'accord ngeen maliki rabbi ilahi bokkul qul a'udhu bi rabbi naasi maliki ilahi kon bokkul moo tax commerçant bu bindee maliki naasi ilahi naasi rabbi naasi jaami'u naas loo jaay mu jar loo bañ mu jar bu ko saafara si laal bu dee nag yaa ngi sëy bu la saafara si laale nga dina rabbi naasi maliki naasi ilahi naas jaami'u naas wallaay am na nag ñu ko ñoom fay mi di defee koo xam ni daraam doxatul fenn doxul lépp tiju kapraat am na aaya bu ñuy bind nangam nga ñamaati nga ñëm dugal ci biir rabbi naasi maliki naasi ilahi naasi jamiu naasi doll ci jumlatul kulli sax sa xasara fa xiisul affaire bi day commencé di yëngu nànk-nànk surtout boo ci defee tuuti sow piir Abu Nawaas mu ne yàlla sama bàkkaar yi ak ñaawteef yi bu tollu woon nit du suggee wala mu bari ba kenn mënu ko misaal mu ne xam naa xir ni sa yërmande ëpp loolu yëpp waa lii kooko wax xanaa yaram wa daw nag moom tam yàlla moo tax Cheikh Seydil Hadji Malick ne law lam takun rahmatu rahman qad sabaqat Cheikh Seydil Hadji Malick mu ne bu doon yërmande yàlla pour ñi baax rek la mu ne ko kon amul njëriñ mu ne ko kon yàlla sa yàlla ji yërmande gi du am njëriñ balaay neex ci dem ba jaaxle ne addunaam yàqu na ndax bàkkaay nga laawaale ko ci biir Abu Nawaas teg ci mu ne ko yàlla maa ngi sukk di la ñaan di la jéggalu te di la wax yow yàlla bul delloo sama ñaan na kuy ñaan da loolu lañ tuddee yaqiin lujja fii du'aik wala tadaa rajaaka gis nga kuy ñaan yàlla di dengi yàlla du la nangul dafay dem yoonam parce que li ngay ñaan ak yow mii ñaan yépp yàlla moo leen moom xëy na nag ñaan la nit ñi mënul xam nga mante bu ma woyoon kenn du ma may déedéet ndax sama baat neexul mais bu la ñu yooxoo ak Abdou Fati ak Muxtaar bu ñu yooxoo gaa ñu jóg dañ ko man moo tax ñaan dafa jekk ci yomb te jafe parce que ñaan dana wuti ci allahumma parce que yàlla boo koy ñaan bokk na ci sàrt bi tax ñaan gi nangu mooy yàlla yëg bi nga koy ñaan ne jaam la buy ñaan te soxla bi nga am jaam la comme yow dégg ngeen wala ma waxaat ko waxtu wi ngay ñaan yàlla yëg ni yow miy ñaan jaamam nga te soxla bi nga am di ko ñaan yéen ñaan ñëpp ay jaam ngeen donc da ngay wan yàlla da ngay wan soxla yi ni yàlla toll mais bul wan yàlla ni soxla yi toll